da nga bëgg am xaalis lii rek moo la ko mën a may mais s'il vous plaît gars yi like leen vidéo bi comme ni ngeen di liker vidéo mbëggeel yi gis nga yii am na solo parce que daf leen di dimbali ci seen cadre dund déglul bu baax a baax ma wax la ni ngay def xaalis li la ko mën a jox mooy liggéey bul ne ma xaalis liggéey joxewu ko de yàlla moo koy joxe I don't believe that man gaw ma loolu de yàlla dani jëf leen ma fay leen def leen lu baax ma dugal leen àjjana kon defal effort ngir mën a am xaalis waaye toog fi nga toog naan xaalis yàlla moo koy joxe wërsëg mu ngi ci loxoy yàlla non wake up and stop sleeping just be hard worker and start working caaxaankat bi ngay gis moo am xaalis da nga jàpp ne liggéeyut day liggéey de li muy def liggéey la ko jàppee yaa ngi gis ñuy dunguru nguur gis nga ñooñu dañuy risqué di tayle seen population ngir mën a am xaalis ci nguur saa su ne ñoo ngi wër ay lay yu ñuy teg saa su ne ñoo ngi wër ay neen yuy teg ngir nguur mën leen a gën a neexal segam ñoom ñooy def noonu di ci sonn yow nga nekk ci lu baax bëgg a amee xaalis ci lu baax nga ne doo sonn nga ne da ngay toog di xaar yàlla non wërsëg du la fekk si de yow yaay jóg fekk ji ko Elon Musk Mark Zuckerberg Bill Gates gis nga ñoom dañoo sonn de tooguñu fi ñu toog ba am li ñu am mais dañoo jóg ñàkkante ji ko gis nga leen tey bokk nañ ci ñi ëpp alal ci àdduna bi mais ñi ngi gën a jege rek Youssou Ndour Bougane même bu ñu doonut say référence ñoom dañoo sonn démb dog di noppalu tey demal nga jëli sa wërsëg te nga bàyyi kër yi ngay toog jugal nga réaliser say procès risqueel loo am jël maa ngi jégalu tey ci ni may waxee tey dama PDF mais dama bëgg ngeen bàyyi xel li may wax bu baax a baax bis nekk tey dama bëgg nga jóg ci lépp loo xam ne day defar sa ëllëg ci lépp loo xam ne day defar sa dund taxaw ci dem ci ba jeex gis nga ma man yaa ngi may gis may def ay vidéo saa su ne di ko dugal fi nga xam ne mooy TikTok ak YouTube nekkuma ci loolu kese de saa su ne maa ngi ci li nga xam ne mooy defar sama ëllëg parce que kat tey jii la ñu war a defar sunu ëllëg kon nañu jima sonn tey ëllëg ñu mën a noppalu bu fekkee sama wax ji dëgg na la bindal ma ci commentaire yi merci beaucoup bu ko defee ma xam ne gis nga ci sa bopp